billah bismillah inna waliyallah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Serigne Mountakha Mbacké xalifatul am yàlla na fi yàgg lool te wér noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Modou Menda Fall mu yàgg fi lool te wér waaye di ko ñaanal sëñ Bassirou Anta Niang mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal képp ku fi nekkal diine nekkal fi l'islam nga yàgg fi lool te wér seen mbokki téléspectateur u Tacko TV ñu ngi leen di ziar di leen safoo saa su ne tey nag ñu ñëwaat fii nga xam ne sunu kër la bu ñu ñëwee fii dinañ xam ne fii sunu diwaan la sunu dalluwaay la muy kër Serigne Fallou Gueye muy sunu turandoo di sunu mbokk taalibe di sunu baay di sunu lépp defoon nañ ko daaw fekkee déwén kon nañ koy baaxantal defaat ko ren ñu ñëw nag fekk si ko fi bëgg a waxtaan ak moom ci tey guddi gi nga xam ne mooy guddi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taataan ay kàddoom wax dëgg fa Yàlla mu doon ay kàddu yu am solo ñu fas yéene ko dégtal mbokki téléspectateur u Tacko TV yi ñuy suivre ci biir la lumière du cœur kon du ñu sori dañ koy bàyyi rek mu nuyoo mbokk yi ñuy suivre ci biir Tacko TV sëñ Fallou ñu ngi lay ziar bu baax te la jox sa wàcc waay. ñu ngi delloo ziar bu baax sama turandoo sëñ Fallou di ziar sëñ Mokhtar mii nga àndal ci teewaay bi di ñaan lu ñu fi wax rek nekk njariñ ak tawféex ñaan bis bi nu soobu suñu borom may nu yeggale ko jàmm may nu it nu guddi gi nu sellal ko te fanaan na ko ci jàmm te lépp luñ fi jëf ciw yu suñu borom nangu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam musal nu ci benn pakk-pakk wala rëcc-rëcc incha allah jërëjëf jërëjëf. macha allah kàddu yi am na solo waaye balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek mu mel ne ñëwoon nañ fi daaw ñëwaat fi ren te bi ñuy ñëw ci suuf gis nañ gàmm gi macha allah daa gën a taw féexe tey sëñ Fallou lan mooy secret. ndeysaan xanaa sant rek sant ndax gàmm moom ta'zimu bi sunnati la Sëriñ Tuubaa wax loolu ki ñuy màggal bisam moom day ngën ji mbindeef te borom jikko yëpp yu rafet yëpp ci moom la dajaloo wa innaka la ala xuluqul azim la yàlla wax moo gën a tedd nga ay jikko ku mel noonu nag nga xam ni mooy sunu yonent bis bi mu feeñee lu ci waay def Sëriñ Saliou de daan na wax ni guddi gàmmo nga yemale ko guddi ga ko jiitu mbaa ga ca topp daray àdduna jaru ko kon mel na ni soññee na ci bis bi moo waral nag ñun ñëpp rek ànd ko daayira yi ci koñ bi suñuy dëkkandoo ak suñuy àndandoo ak suñuy am di jàmm ndax dama naan fu waay gàmmoo léegi yomb na fu waay mën a dem yomb na waaye ka bàyyi gàmmo yu bari ñëw ànd kook yow kooku suñu borom rek am payam moo tax ñun ñëpp ko ànd rek ngir rafetal bis bi ak guddi gi incha allah. macha allah mu mel ne daan nañ fi fekk tout tànk yi ñuy wàccee alxuraan suñu toll nii wàcce nañ ko ba pare wala des na. waaw jàng nañ ba pare ndax dafa am ñoo xam ne ña nga daara ja ci internat ba fa la ñuy wàccee incha allah am na ñoo xam ni ñu ngi fii la ñuy wàccee comme nii buñ jàngee ba pare bu tisbaar jotee ñu dallu incha allah ngir jàng xatmu bi incha allah loolu la ñuy xaar waaye def nañ ko nañ ko daan defee incha allah daan nañ fi fekk it ku mel ni Chérif Habibullahi bi nga xam ni wala Serigne Saliou ndëkkoon ca kër ga Covid bee tax daanaka at yëpp ñëwul Sénégal te yaram bi xëy na waaye Serigne Saliou moo nu boole woon ba gàmmo gi fii toog na fi mat fukki at ak nangam fii la koy defee kon nag ñu ngi koy fàttaliku di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex may ko wér may ko bëggam ci barke bisub mawlud bi incha allah. macha allah ba léegi rek ñu ñëw ci solos bis bi tey solos yi boo ñu ko doon indil sëñ Fallou ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñu bëgg a xam solos bis bi. waaw solos bis bi moom day tàbbi ci rek wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ndax yàlla moom subhanahu wa taala dafa fatihatul kitaab wala basmala sax gis nga ko bismillahi rahmani rahim yërmandeem dafa jiitu léppam yërmandeem gi nga xam nag moom la ñu yenkiwal nun julit ñi ak adduna bi ak aalam yëpp mooy ku tedd ki sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam damay faral di wax xëy na ku ko xamul ci kaw suuf boo tàbbee ci biir bàmmeel yàlla na yeex di nga ko xam mooy kan li ko yàlla cërale kenn xamul nu mu toll kon solos bis boobu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moom la ñu yaakaar doy na ci seere maa ngi ko doon fàttali sànq ci mahabbati al muxtaara sayyiduna hubbil maghani wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fi dahulo nee na sama
waxuma la alali àdduna koom njaboot doom deret lu mu mën a doon jaayante naa ko ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jox ko yegg daanañu wax ni daawul yëkkati doom nii kenn mësuta fekk Sëriñ Tuubaa ku ñuy wax leeram ci saayir mu yëkkati ko ndax cofeel gu mu am ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam du kenn nag ku mas a gis Sëriñ Tuubaa jël koo xam ne leeram la di ko nii ñuy def doom mësuta am nee nañ am na bis Sëriñ Basiiru cofeel gi mu am ci Sëriñ Tuubaa taar bi ko yàlla dénk ñëw na bis di jub sëriñ bi wëlbatiku daan di doxale leen sàkket sama nangam sama diggante ak moom xam ne keroog Sëriñ Basiiru dafa mel ni affaire bi xaw naa diis ci moom waaye sëriñ bi xamal ko ni ko rek mënatula am geneen cofeel gu dul cofeel rasulullahi sallallahu alayhi wasallam looloo tax mu def loolu am na bisit mu génn ci jàkka ji dem këram dem ci kees gi dox tuuti daal di mel ni ku onk bu xaw a diis daal di yegg suuf ndekete suñ si xaw bal la moo ne ci ginnaawam li nga suñ si xaw bal daal di mel ni ko xaw a jaaxle mu ne ana ku ñooñu suñu tubaab daan wax kii ana ku lay wax mu ne ko man la seex mu ne ko seex xam nga lu tax mënu moon a jéggi benn tànk mu ne ko déedéet mu ne ko cofeel gi ma am ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo fees sama xol ak sama yaram ba mënatumaa jéggi benn saa dox ndax yegg suuf ak cofeel guddi gu mel noonu nag Sëriñ Tuubaa nee na ahaytu mawlidi nabi min asasin waxaadali fawxal muna fii talsasin nee na dundal naa guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci 1883 ci la ma ñoddali nag li ma soxla lépp ñi ne 1918 wala 1922 kon loolu guddi gi daal ñëpp a ngi koy njëkkante boo demee Tivaouane Sam Seydi Hadji Malick 1902 gis nañ ni mu ko dundale andi koog njabootu l'islam gi diine ji boo demee Medina Baye gis nga nam mel nga dem ca Daakaye kon Sénégal dafa mel ni yàlla daf noo bàyyiwul waaw mel na ni am na lu ñu taw fee xale ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xaw ma fu ñu ko xamee wala fu ñu ko màggee fii moom ay war nañ koo def ak waruñu ko loolu moom du débat Sénégal moom waaw Sénégal moom am ngir la waaw débat am ngir moom yonante bi moom Serigne Touba tax nu gëm ko Serigne Touba moo tax nu xam ne yonante bi amul morom karaamati xattu yeddi lim ko jóor ci foo dugg jës bu mawaay nee naa boo doon jël orofu haba jada yi nga tàmbalee bi di xool xasida yi Serigne Touba bind ci ahbabtu hajabani rabbu sama maanaam doo dem ca baaji mukk baaje moom doo ca dal mukk ci àdduna ndax doo jeexal aaj te lépp amul kum ci tagg ku dul rasulullah sallallahu alayhi wasallam amul kum ci màggal ku dul borom moo tax Sëñ Muntaxa yàlla na fi doon lay yàgg te wér ni bañ ko gisee ba biñ ko noppee gis ca boromam rek la nekk te boromam nag ku fa dem kenn dong la safa moom mooy alhabib yi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon dayo guddi gi moom suñu borom bi nga xam ne moom rek xam rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom rek xam dayo bis bi ak guddi gi xanaa di barab yoo xam ne xëy na ñaan yàlla mu jéggal na suñuy bakkaar ndax nee na ëpp nay wax ni diw amul bakkaar loolu kenn du ko waxub jàmm diw amul bakkaar yàgg naa wax ni loolu kenn du ko wax ndax fi ne nii mën ngay dox sax jéggi ay melentaan te bindoo melentaan yi moomoo leen jaam suñu digganteeg yàlla tuub da ciy cër bu kawe nee na bu ngeen mënul woon tooñ ma faagaagal yi ñëpp indi fi jaam ñoo xam ne dañuy tuub di jéggalu ma leen di jéggal ndax loolu ci yàlla boo ko moytul fan lay yégeeg yàllam dafa waxin la nag déggit la laaj waaye maanaam dafa mel jaam du dépassé loolu moo tax istixfaar yi ñu koy baral ci bis yu mel nii salaatu ala nabi yi ndax mooy tax yàlla ji nangu lépp rek ñu koy baral ci bi guddi gu mel nii waaye jërëjëf Serigne Touba yi ñu koy teewlu di ko baral ci bis yu mel nii ndax jàmbaar la jot joo xam ni fa ko suñu borom teg na ko bët ba ko suñu borom di xool ci jëf ak liggéey xel mënu koo takk xalaat mënu koo takk looloo tax Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne xam na loolu liñ naan Serigne Touba ni Cheikh Ibrahima Fall daf maa teg fa suñu borom teg ñu ne ko lu tax mu ne Cheikh Ibrahima Fall day mennum xel mi jàpp lu dul man daal ni diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko waaye loo fi mën a tee dégg jël baaraam bi teg ci noppi ni ko Ibrahima Fall raw na ni ko loo fi mën a tee gis jël baaraam bi teg ci bët ni ko Ibrahima Fall raw na loolu la ko may nag mooy doonub taalibe xam li mu bëgg xool fañ koy wute ko nan ko war a wute loolu moom la ñu xemmeem ci loola di ko jaar ci bis yu mel nii
ak ci ndigal ndax Serigne Saliou woon joxoon ndigalu bis bi ku ne ñëw na fi ba tàyyi fekk mu indi yónnee fi délégation bi mu fii ne yaakaar naa bari nañ sëñ Mbàkke ñu fi teew ñoom sëñ Bousso Malaka di ko ziar bu baax a baax a baax ak sëñ Saliou Ka turandoom ba yàlla na ko yàlla yërëm ñoom sëñ Saliou Seck ñoom daan na fi ñëw indi fi saakub suukar délégation dong jóge Touba ba Ndakaaru gi di ñëw ci gàmmu gi doy na sëkk fekk fi Sëriñ Abibullahi yónnee nu keesu warga barkeeloo ko ci gàmmu gi loolu Sëriñ Saliou def na ko ay at bu nu mosaan a xëy dañ koy def ci ay takk mbuus yu ndaw di ko séddale ci koñ bi kon nag ndigal nu ci bàyyi ndax laa tafal shay'in bi xayri izn al iznu shartun ci xabooli chan parce que noonu def loo xam ne amul ndigal loolu ñu jóge ci Sëriñ Saliou nag moo tax ñu xarit ci suñu tànk tubéy di rafetlu nag ñi ci ànd ak ñëpp ñaan suñu borom may ñëpp wér may ñëpp kattan waaye may ñëpp xabuwul mooy ak nangu goo xam ni la saxaawate baax daa dootul am genn naqar ci ginnaaw bi incha allahu rabbi. macha allah Serigne Fallou Gueye kàddu yi am na solo mu mel ne liñ la bëggoon a mujjee laaj sax daanaka wax nga ko muy sa bis bi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké moo la ji jox ndigal ñu lay ñaanal yàlla loo ci mën ren bu déwénee yàlla nga mën lu ko ëpp ci doole Serigne Saliou mu mel ne balaa ñuy tàggatoo ak yow rek danoo gis téere bu am solo nii nga daal di koy uuf téere bi tamit bëgg nañ nga indi ñu ci ak leeral. kon de xam naa ci tëj rek ndax tey sax mel na ni incha allah am na exposition buñ ciy def bii mooy sunu juróom-benneelu téere waaye bii ñu ngi ko tuddee printemps d'allégresse les feux d'artifice de l'esprit Rabiul Awwal la célébration printemps d'allégresse mooy rabia mooy printemps mooy jamono joo xam daal ci la jaww ji naat ci lay rafet ne dañuy gis ni yeneen bisu l'islam yi bu ñëwee ñëpp duñ ci ànd ci lu bëree bari waaye bisu tubaab bi lu mel ni Noël wax nañ dëgg nag ndax ku ne la nga gëm ca ngay ne waaw ñoom bisu Jésus Christ bu ñëwee wala mooy 25 wala 1er décembre ñu jël mbedd yëpp takk koy lamp di jëndal xale yi ay pétale ku ñëw ci réew mi xam ne tey jii am na feet bu xew waaye loolu nag bégte moomu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko jago waaw moo tax nag bokk na ci te loolu lii dundal xam-xam boobu moo tax introduction bi def ci dunduk Serigne Abdou Lahad ci ñun en tant que jeune ni ñu ko dundee fii ci Sénégal nga xam ni nit ñu influencé ci wàllu waxtaan pas-pas ak dëgër laay ba ñu xam dañoo dem ba ni la fédération jeune mouride juddoo loolu yàggul dara ginnaaw bi ci la Hizbu Tarqiya Hizbullah la tuddoon Sëñ Abdou Lahad ñu tudd ko Sëñ Saliou tudde ko Hizbu Tarqiya ñu nekk jeunesse boo xam ne daal Sëñ Abdou Lahad marqué nañu trop tarbiye ñu nag par la langue waaw daan na wax naan képp kuy wax ñu lay diglu morsal nga ci ñi lay diglu yàlla na nga ko xam nag bay wax lu leen di jariñ te leen moytu lu leen di lor kon introduction bi ci laa ko def ak wal baladu tayyibun fusti bi sarfil aznat mi ngi fi waaye nag ginnaaw bi téeméeri way ak juróom-ñett ñi ngi ci yoo xam ne ñaar téeméeri turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ci agencé en ordre chronologique ba poème yi jeex kooku daal mooy dernier livre bi printemps d'allégresse les feux d'artifice de l'esprit incha allah xam naa li ñu ko génne ci exposition bi ci kanam ci kattanu yàlla jërëjëf. xanaa di yéen kon télé bi lay ñaanal tàkko nga xam ne sama turandoo fi nekk nag suñu borom defal leen tawfeex di wax nag nii rek la jeunesse saine dafa jara sàkku bokkul ak jeunesse malsaine lu yomb la nag mooy dama daan wax ni am na sama benn ci sama livre yu njëkk yi bu koy xool am na benn poème bu ma tuddee le net appât le net appât net mooy internet appât mooy luy téye nit c'est-à-dire boo nekkee ci télévision bi nekk ci média bi multi réseaux sociaux yi njariñ lu bare ngi ci fooy jàngi xam-xam fooy jàngam mais li tax nag ñuy wut sëriñ li tax ñuy jël suñu bakkan di ko nos di ko jox nit mooy bu màmmee yow ma mu màmmal mënatoo koo téye kon fa muy màmmee da nga koy moytu boo fu mënta dugg nag nga ànd ak ku la mën a wommat moo tax mu tuddoon ko le net appât di ci wax jeunesse bi macha allah intelligence bi kenn mënu koo wax ndax lii information nit ki bu njëkk ba danaan jóg dëkk ak dëkk Sëñ Saliou am na benn téere ci ilmu nujum dégg naa fu mu ko doon dem ñu di ci tëralul yi ndax du ma dañ koy tëralul ndax Sëñ Saliou moom dem waaye booba ba mu fa demee daanaka jamono yooyu ka ko doon jàngal mul Alpulaar ba ay weer la ko fa téye laaj ko nag te téere benn téere la rek waaye Pastef te dafa ca Fuuta la moom Sëriñ Saliou kon loolu day wane ni yitte mi ngi fi woon bokkul ak léegi nga xam ni lu la neex télécharge téere yooyu fi ne nii bu mu mën a doon sëñ Abdourahmane nii rek ba dem barki dem téere boo bëgg a jàng léegi da nga dem ci kenn mu lay jàngal tasawudu Chixaar yeeg
jaxaru na fii sax lépp ngi ci ak audio nga xam da ngay ubbi sa téere rek toog bu la neexee sax nga jël phonétique bi en français di dégg muy wax kon léegi jàng yomb na te moonte tey la nit ñi gën a sànk loolu li ko waral nag mooy bakkan bi moom la ñu sellalul waaye nit mënta sellalal boppam da ngay wut ku la ci dimbali te ki ni ciy dimbali nag mooy sëriñ bi joxoñ bi mu ñu joxoñ mooy nee na sama xasida yi nee na ndax ci biir ila tawali fii yaquudullahu asrara laa ilaha illa allah kon lam nuy dimbalee mooy nu sax ci xasida yi fonk xasida yi bu ñuy wax xool si xasida nag alxuraan waxi noppi ndax Sëriñ Tuubaa nee na képp ko aju ci man say wax fi alxuraan moom bu ko jël ndax moom li mu yor ëpp na tariix Sëriñ Tuubaa am na ñoo xam ne alxuraan la leen jox am na ñoo xam ne salaatul ala nabi la leen jox am na ñoo xam ne wirdu maaxuus la leen jox am na ñoo xam ne yeneen wirdu yoo xam ne la leen jox dolli leen ci maaxuus am na ñoo xam ne da leen la liggéeyloo am na ñoo xam ne nangam kenn ku ci nekk fa muy jaar ba téye sa bakkan Sëriñ Tuubaa la yàlla jox secret boobu mu mën koo def bala ngay bëgg nga am ko te xam daal li ñu fi indi mooy tazkiyatu nafs mooy not bakkan ba jéem a nekk ci lu baax ndax seytaane moo ni woon la aghwiyannahum ala siratal mustaqim moo waatoon ni ñoom ñëpp dina jaar ci yoonu ba kenn du def la nga bëgg suñu borom teg ca lam ca teg inna ibadiya laysa laka alayhim sultan ñi nga xam ne samay jaam lañ doo mën ci ñoom dara loolu inna ibadiya yooyu nag dañuy sàkkoo dugg te pour ñu tàbbi ci faaw ñu sellal bakkan yi du ñu mën lu dul ñaan nag adduwaa silaalul mu'minin di ko ñaan yàlla ci guddi yu mel nii bis yu mel nii waaye di ñaaxaat jeunesse bi en dernier mot ñu gën cee góorgóorlu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ba léegi ñu ngi biir kër Serigne Fallou Gueye comme ni ñu leen ko waxee waxtaan nañoo ak moom ci kàddu yu am solo yi ñu ngi fii nga xam ne mooy ci waañ bi ñu taxaw cee kenn si mbokk taalibe yi muy sëñ Ilimaan di jëwriñ ci daara bu ñuy wax Nayrul Maram tey ñu ñëw bëgg a waxtaan ak moom ci taxawaay bi mu am ak ndaw yi ba tey liggéey bi mu cee ayib nii sëñ Ilimaan ñu ngi lay ziar. waaw Baye Fall ñu ngi leen di ziare bu baax a baax wax na jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba borom Touba amut morom moromante wut waaye saa bu mu toll ñu ngi si wàccaay bis bi maanaam bisu gàmm ànd koog waa daara Nayrul Maram ak mbokk taaliba yi ñu yaatu lool ñu nekk si xidma yi maanaam di sant ñëpp nag ak mbokk taaliba yëpp wax dëgg ne xam liggéey baa ngi nii daanaka ñëpp si nekk ñi nag maanaam dafa nekk loo xam ne day ndigalu Serigne Saliou jaaree ko si jëriñ Fallou Gueye mu ànd ko ñëpp nag dañuy wax ne maanaam yoonu murid moom jëf jël la rek ñàkk jaruñu waaw daanaka daal ñu ngi si xidma bi ñu ngi si waar bi di ñaan rek maanaam yàlla na gën a yàgg yàlla na gën a sax si barke borom Touba maanaam di sant mbokk taaliba yëpp di sant gars yi si jàpp yëpp gis nañ seen taxawaay wax dëgg na yàlla gars yi nag ñu ngi si liggéey bi gis nga instant bi toll ñu ngi si laax yi daanaka yëfu njaayeen yi waaw daanaka daal waaw tawfeex waaw gars yi daal ñu ngi si waaw jëm ak moom guddi gi ndax tey guddi gi maanaam seen bis bi gën a tàmbali na sax ndax ba ñu xëyee tey suba wàcc nañ fi kaamil jàng alxuraan maanaam ñaan ci barkeb Serigne Saliou mu gën a yaatu gën a sax su ko defee nag guddi gi moom incha allah ñoom Seydou Mbaye ak ñoom Akassa Samb ak ñoom Alla Seck ak ñoom Malick Seck ak maanaam axlu xasir yëpp dinañ fa daje fas ne fi feeñal seen yéene si barke Serigne Saliou waaw yéen nag ñu ngi ànd yéen guddi gi ñun nag guddi gi bëgg naa yéen ngeen jege si ndax yéen fi ngeen dëkk ndax ñu ne yéen maanaam benn la yéen seen liggéey rafet na lool barke Serigne Bamba di ñaan maanaam site bi maanaam yàlla na gën a yaatu si barke Serigne Touba Khadim Rasoul maanaam taxawaay bi rafet na lool rawatina seen jëmm yi yow daanaka saa bu bis bi teroo bala ngaa génne fii nga njëkk a jaar wax nga ko sànq di ñaan nag maanaam mu gën a yaatu bu ñëpp xaj si barke Serigne Saliou te am nañ si yaakaar bu baax a baax gën a yàgg rek gën a mën si barke Serigne Mountakha Bassirou jaajëf Fall